أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين yen mbokku groupe wala falu Serigne Abbas yen mbokku jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bis bu tedd bi di bisu àjjuma di sangu bis yi di ñaan yàlla na def mu bañ nekk sunu mujj àjjuma di ñaan itam yàlla def weer wi ñu nekk teru nga xam ne mooy weeru chehru rajab al mubarak di ndeyu koor moom tamit yàlla bu mu nekk sunu mujj weer yàlla nañu fekk rajab bu déwén ci kàttanu yàlla ak ay rajabi rajab di ñaan nag sunu borom subhanahu wa taala gannaaw buñ leen ndokkelee ci weer wi lépp luñ ci jaamu yàlla sunu borom yàlla na ko nangu tey nag tabarakallahu ñu bëgg leen wax ci fadailu chehru rajab mooy ngëneelu weeru rajab waaw doy na rek ci ngëneelam ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci ay xadis yu wutante ni rajab chehrullahi wa shaabaanu chehri wa ramadaanu chehru ummati aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam mu ni rajab mooy weeru yàlla yàlla nag weer bu mu jàpp ni mooy weeram weer woowu weeru màgg la war doon te doy na ci ngeneelu rajab julli mooy anniversaire am waaw ci weeru rajab la yàlla invité woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee màkk ñëw baytul maqdis waaw boog nga topp ko mu dem ba sidratul muntaha ba toog ak borom bi subhanahu wa taala mu jox ko lu bari waaye la ca gën di julli mu indil ñu ko kon mooy anniversaire julli al isra wal mi'raj bokk na ci ngeneelu rajab ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni inna fi ljannati nahran yuqaalu lahu rajab maa'uhu ashaddu bayaadan min allaban wa axlaa min alcasal فمن صام 3 أيام من رجب سقاه الله من ذلك النهر أو كما قال صلى الله عليه وسلم ينتي بمني صلى الله عليه وسلم نانا أجنا دي أمنا فوفي بن ديك وني ووي رجب نانا نخو ديك بوبو مو گنا ويخ ci meew waaye nag moo gën a neex lem mu ne képp koo xam ni yàlla may na la nga woor ci ñetti fan nee na sunu borom dana la nàndal ci dégg googu kon yàlla nañ ci yàlla boole nàndal mu nekk lu am solo am na beneen riwaay bi wax ni fa man saama fihi 10 ayam katabahu llahu min assuada mu ni képp koo xam ni woor nga ci fukki fan nee na sunu borom dana la boole ci ñi nga xam ni mooy way texe yi yàlla boole ci way texe yi azama subhanahu bi fadlihi chehra rajab yàlla nag dafa màggal moom subhanahu wa taala ci ngëneelam li nga xam ni mooy weeru rajab nu jële ci anas ibnu malik radiallahu anhu qaal mu wax ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam من صام 3 أيام من شهر رجب الخميس والجمعة والسبت كتب الله له عبادة 900 سنة أو كما قال صلى الله عليه وسلم من جلنا أنس ابن مالك رضي الله عنه يالا قرمكو أقمولهم صحابي نانا موخني ينتبه نانا صلى الله عليه وسلم كيف كو خمني وورنا نتفن تيويرو رجب moo xam mu tàmbalee alxamis ajjuma ak li nga xam ni mooy samedi nee na sunu borom dana la bindal
koo xam ni jaamu na yàlla juróom maanaam juróom-ñeenti téeméeri at waaw juróom-ñeenti téeméeri at 900 sana mooy 900 ans waaw loolu moom xam naa dund 100 ans sax ci jamono yi asumaak nag 900 ans kon nag ba tey loolu ci rëyaayu weeru rajab waaw tabaarakallahu am na feneen fu ñuy wax ni alxamis bi njëkk ci weeru rajab ku ko wor moom ne la wóor ni sunu borom ci dëgg nag dana la boole ci gaay yi dem àjjana waaye yii ñu wax itam xam nga ko ñuy nàndal ci déggu nekk àjjana mooy àjjana nga jëm li ñuy wax ni koo xam ni jaamu yàlla juróom-ñeenti téeméeri at kooku nitu àjjana nga waaye nag ñun li ñu gënal dàqal nu ñuy ñaan yàlla wërsëgal ñu ko mooy ridwanullahi sunu borom yàlla ñu làq ngërëmam waaw yàlla ñu làq ngërëmam am beneen nag wax woo xam ni nag foofu dañ ciy xamee ni du rajab kese waaye bu ñu wax rajab dafa am lu muy waajal mi ngi mel ni ngay tukki rek boo nekkee ci aéroport bi départ di waaj a départ ñu ni yaa ngi rajab nga ñëw ba embarqué nga am benn dëkk nga ñëw escale fa ñu ni yaa ngi ci Shaaban nga daal di dugg nag ba àgg ñu ni nag yaa ngi ci Ramadan kon nag bu ñu waxee rajab rek teru na xel yépp day dem ci Ramadan te Ramadan nag mooy sunu weer ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni rajab mooy weeru yàlla ni ñu koy waxee sànq Shaaban mooy sama weer waaye Ramadan nag mooy sama weeru xeet waaw wa ramadanu chahru ummati mu wax ci beneen xadis nag mu ni rajab chahrullahi wa qad faddalahu allahu ala saa'iri al ashhuri ka fadli ala saa'iri xalqihi wa sha'banu chahri wa qad faddalahu allahu ala saa'iri al ashhuri ka fadli ala saa'iri al anbiyaai wa ramadanu chahru ummati wa qad faddalahu allahu ala saa'iri al ashhuri ka fadli ala saa'iri al umam aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam mu ni rajab de mooy weeru yàlla boo xam ni yàlla gënal na ko ci mboolem weer yi ci des ci at bi mu ni kon moom ni mu gëne moom sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem mbindeef yi xam nga yonent bi mooy xayru xalqillaahi waaw te moom mooy leeru sax mbindeefu yàlla yi ci mbindeef yépp ci leeram leeru yonent bi lañ leen binde waaw ni ko Sëriñ Abbas waxe muhammadu nuuru xalqillaahi id wadaat ra'atuhu rafia rasin lil aliyaati musabbihan sajidan lillahi mubtahilan mukabbiran yaa lahu ma mithluhu yaati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci nit ñi waaye Sëriñ Abbas dafay wax ni du ñu wax sax ni mooy gën ci nit ñi waaye moo tax ñu bind nit ñi waaw moom gënantewul sax di gënante ak kenn waaye moom lu yàlla bind ak ku yàlla bind teral yonent bi moo tax loolu am waaw kon nag sallallahu alayhi wa sallam nañ sant yàlla mi ko def sunub cër nuy xeet wa gën ngir dara jaam ju rëy jëmbir waaw boo gisee nag bu yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam ni rajab mooy weeru yàlla gënal ko ci yeneen weer yi comme moom ni mu gëne ci mbooleem mbindeef yi mu daldi di Shaaban di baraxlu mooy weeram mu ni yàlla gënal ko ci mbooleem weer yi ci des comme moom ni mu gëne ci mbooleem yonent yi ndax mooy sayyidul anbiya mu waxaat ni Ramadan mooy weeru sama xeet yàlla gënal ko ci yeneen weer yépp comme moom ni mu gëne ci mbooleem xeet yi ni xeetam gëne ci mbooleem xeet yi loolu liñ ciy jànge mooy bur wax ni rek Ramadan mooy sunu weer waaye rajab ji ak Shaaban ak Ramadan sax da nga naan est-ce que kenn xamul ban moo ci ëpp ngëneel sa morom am na jaamu yàlla yu yàlla may du ñëpp nag ndax nag laa yukallifu llahu nafsan illa wusaaha nee naa la nga woor ci benn fan rek nga amul ngëneel gu ko ëpp
wante am na ñoo xam ne sax yàlla may na leen 3 mois yi d'affilée la ñuy woor waaw woor rajab woor shaaban ramadan bi nga xam ne mooy farata bi nag ñu woor ko jaamu yàlla goo ci def itam yàlla daf koy nangu addu'a fi rajab mustajab kon weeru profito la waaw fa firru ila allahi daw woobu ñuy daw jëm ci yàlla mooy ñu profito balaa taw bi di sewet moo tax sëñ Abbas moom lu mu wax rek lu mu cax rek alquran la waaw xam nga bu dee dawal ca teel ba dee si man for dal taataan balaa taw bay sewet lay fulla loolu li muy junj mooy lii yii ñuy wax nii ni ngëneel yii nekk ci weer yi nga xam ne yàlla moo leen ormal da nga ciy profito ndax xamuloo ndax mooy sa mujj weer waaw te nag at bu ne nag ñu répété lii waaye yàlla dana def at boo xam ni nag mooy mujj at bi nit ki di dund ñun nag yàlla buy yàlla nattoo rek sunu mujjum at bii waaye nag loolu dafa jar bàyyi xel moo tax wattaqu yawman turjauna fihi ila allahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun sadaqa allahu alazim aaya boobu nga xam ne nee nañu fukki fan ak ñett la ci sallallahu alayhi wa sallam teg daal di dem rafiqul aala wuy ji boroom mooy wattu leen ragal leen préparer leen waaj leen bis bi nga xam ni moom ngeen di laxasee fii ci àdduna dem dajeeg borom bi subhanahu wa taala loolu moo tax sëñ Abbas caxaat daan nit doy naa xalaat ci jaam digganteem ak boroom ci bis ba ñuy daje moo lan mooy ay solo te nag ngëneel bi yëpp foofu la ci àdduna gën fi sa moroom xanaa loo ko gënee mooy gën ko jaamu yàlla ak gën ko sellal waaw waaye nag wala laaxiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila ëppalente bi moom ak ngëneel yi nañu bàyyi ba dem fa yàlla ku ne daa xam la nga jiwoon lan nga góob bu nuyee góob nag di récolter li nga xam ni ñu koy présenté yàlla nañ kontaan yàlla kontaan macha allah suñuy mbokk kontaan te loolu nag bu ñuy wax réussite ak gañe loolu mooy réussite bu mag bi waaw alfawzu al azim mooy boobu kon yàlla dimbali ci àdduna ñu làq ngërëmam waaye mu dimbali itam buñ dajeeg moom ñu làq ngërëmam ba noppi itam mu àtteenu ak yërmaneem di ñaan yàlla rek waxtu ijaaba bi ñu waxoon ci yowmul jumaa yàlla nañ ci yàlla dëppale di ñaan yàlla groupe bi ñi koy doxal ak ñi nga xam ni ñooy saytu programme yi yàlla na yàlla dëgëral tabaarakallahu ku ci ndar gàtt fan yàlla yàlla ñoddi sa fan ba nga am téeméeri at yu ànd ak xusnul xitaam mujj gu rafet tabaarakallahu ñoo ngi bànneexu ak di bége mbokk yi taxawee émission yoo xam ni dañ ciy jàng tabaarakallahu mënuñu ñàkk tudd ki nga xam ni mooy Mouhamadul Amin Wade nga xam ni mooy saytu programme bi waaye ñi ko ciy jàppale sunu ay kilifa sunu nijaay Mouhamadul Amin Sall tabaarakallahu sunu nijaay imam Mouhamadul Busayri tabaarakallahu sunu nijaay Idrissa Sall tabaarakallahu munoon nañu rek sëñ Abbas moo leen jur lii yëfu sët yi la yëfu waaye nag tabaarakallahu xam nañ ni ñoom taalibe lañu bëgg doon ci sëñ Abbas ngir jariñu te liñ fiy wax yëpp nag xam-xam la tooguñu rek ni sëñ Abbas nu jur waaye xam-xam bu leer waaye nag ñi leen féete suuf itam di leen jàppale di jàpp ci liggéey bi oustaz Modou Kama Mouhamadul Bachir Wade tabaarakallahu Cheikhna Ahmed Tidiane Wade tabaarakallahu ñooñu amuñu seen fay yàlla na yàlla fay waaw ñu nekk ci administration bi di dox le groupe bi ñoom ñëpp itam yàlla defal leen ajran kariman ajran aziman waaye nag defal leen xusnul xitaam ak tuulul umr mooy gudd fan gu ànd ak wér jaamu yàlla gu yàlla nangu kon nag rajaba ngoog yàlla na yàlla may ñu joxe ko ci jàmm Shaabaan ñëw ñu joxe ki ci jàmm Ramadan ñëw fa tabaarakallahu mu jaar fa mu daan jaar yàlla yokk jàmm ci réew mi yokk jàmm ci lislaam bi sagal lislaam sunu kilifa yi nekk ci di saytu diine ji yàlla dëgëral leen gën a leeral seen xel ñuy yee njaboot gi ñëpp jub
ñëpp ànd jaamu yàlla bu ko defee sunu borom gërëm nu yàlla nañ ko yàlla defal kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu